Mbadiar TV Mbadiar TV seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala ziar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ci kaw ca kanam abonné te bës cloche bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam. mbokk taalibe yi xam ngeen ne waajal gi nga xamee ñi ngi koy waajal bisu Kalasane Ndiaye bi xam ngeen ne nag Kalasane ku ko tudd da nga xam ne ay jàmbaari diine ay jàmbaari lislaam lii lenn la ci sëti ñi nga xam ne moo di Kalasane Ndiaye ka nu ànd ak imam nga xamee mooy imaamu ratib bu Kalasane Ndiaye waaye nag xaritam doomu ndeyam sëñ Basir doomu ndey sax dañ koy dàq sunu doo ndax moom maa ngi moom noo bokk ndey kon sunu doomu nijaay nga tey nag dëgg-dëgg bala noo jox kaddu chef de village yi imam en tant que jàngalekat imam en tant que koo xam ne si doomu Kalasane nga maam Nassour Coumba Fall la mu bëggoon waaye surtout maam Abdou Salam Lo imam nuyul nga wax lii noo ko gis. alhamdulilah Babacar jërëjëf buur ga dafa wax ne awaadisul xayri laa tunsa walaw ba udat sëriñ Cheikh moo ko wax waaye boo gisee liggéey bi kon dafay mel ne dañuy jógee ci Kalasane ñëw ci Kalasane ndax ñu fekk fi surtout Kalasane waaye liggéey bu rëy bii nga xam ne liggéey na ko ci diine nga xam ne nit dund na téeméeri at liggéey lu ni mel muy ndaw yàlla may ko xiir ko ci diine waaye xiir ko ci alxuraanul karim xiir ko ci lislaam mu jël yitteem jël dooleem jël man-manam jël alalam ak kàttanam lépp def ko ci ba yàlla dogal mu liggéey lii kon liggéeyi Kalasane la mooy Serigne Bass Lo mi ngi nii macha allah ñu ngi koy kontaan moom nan la bokk ci Kalasane waaw mbokk gi ci Kalasane nag xam naa yaa ma koy gën a xam yaa ma koy gën a xam ñu ngi bàyyi may saa ngi nii di borom dëkk waaw danañ ci ñëw loolu daañu ko leer yaayam mooy caatum Baye Messi Ndiaye yow itam fekk nañ la fi en tant que chef de village li imam wax yow loolu ci dolli ci bâche xanaa góorgóorlu yaakaar yàlla te muñ ndax lu mu doon rek ci loxol yàlla la ñu waaye bas li jomb ko lu tax bi mu njëkkee bëgg a samp daara ji ay nijaayam dañoo bañ bi mu dellu see man sax bokk naa ci xeex bi ndax dama leen ne man da toog naa fa la daan teg baayam nekk ci feebar sama papa yónni ko ma di ko seeti mu ne ko bas ba ma lay jox sa maam ak sa bàjjan ak Cheikh Tidiane Sall maa bëggoon nga jàng soxla ma ci yow xëy soxla ma ci yow ngont kon bas bu ëllëgee deel yeete yeete boobee nag mi ngi ci daara ji booy seet li ëpp ci dëkk bi bu ma juumul genn wàll gi fayuñu te léeg-léegi ti mu làmb seen poos boolee leen ci luñ yóbbaale seen kër ku ci jàq mbaa nga jaaxle it bu ci bas yemmee sa aajo dana faj ci saayir ak baatin man nag damay nijaam di léppam bu nit feebaree ñu woo ma ne ma kaay wax ci bas sax léeg-léegi sama tànk day dem ndax bu ma agsee xam nga ku feebar nga di ko faj daa am loola ca war waaye bu ma ko xew day wax yaay borom yëfi day bañ ñu bari dañ may woo sax ma batt nuusal yàlla bëggul loolu waaye danaa ko di def de ba bëkk dem indi naa fi nit lu na daj na ko lug waaye kada ba mu agsee bi mu daata am 30 minutes boot na doom ñibbi wasalaam soxna si nuyu nañ la man nañu xam sa tur nuyu nañ la na nga tudd yow Fama Ndiaye Fama Ndiaye dafa mel ni yow fekk nañ la fii loolu mën a wax ci bis bi moom xanaa ñi ñaan yàlla ñu yóbbu ci jàmm salaam le 25 ans le 25 bi yàlla ñu ko yàlla yóbbu rek fekk ko datal ko rek le 25 wax dëgg yàlla moom li ñu wax moom rek dafa mel ni yow da ngaa bokk kala de man kala laa dëkk moom waaw yomb nga xàmmee de waa kala yi xatu mbay xari ngeer ak ma Ndiaye Bakar waaw kon waaw imam xam nga daara ji li taalibe yi bari kenn tuuti ci ñoom déedéet egg sama kër tee ma indi kenn de moom lu leer la la wax xoolal daalilu loxo état tàkkuwul fenn ndimbal li ko yàlla dimbalee li muy am la liggéeyee lii loolu kon xam ngeen ne ndam la parce que góor gi fekkul sama njëriñ. kon salaamaaleykum Cheikh Ahmadoul Bachir ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay fay seen mbay. yow fa mel ne buñ ne Cheikh Ahmadoul Bachir Lo moom wax dëgg yàlla di sama xarit di sama wóllëre tey nu ñëw fii ci liggéey bii tey nag ñi ngi lay seetaan fii tout ci àdduna bépp ci seen bi tudd Mbadiar TV ñu jox la nga nuyoo.
asalaamaaleykum mbokk Mbadiar TV ci mbokk jullit ñi maa ngi leen nuyu man Cheikh Mamadou Bachir Lo di doom ci Kalassane Ndiaye di doom ci Mbadiar Ndiaye di doom ci Ndiaye parce que Mandiaye Bakar sama yaay mooy caatam kon Kalassane Ndiaye la mooy caatu Mandiaye Bakar maam Mandiaye Bakar sama yaay mooy caatam kon ñoom Ndiaye ak ñoom Pape Diakhaté commission bi dañ ko mën a leeral ñoom Nasrou Ndiaye leen di bàyyi nekkat bàjjen ñoom Jibi Ndiaye kon man Kalassane laa bokk Mbadiar laa bokk waaye nag lii dama ko liggéeyal mag ñi ndax sama papa dañu moon Bachir baralewu ma la sa papa mooy kan Serigne Mouhamadou Hadi Lo di doom ci Serigne Abdou Salam Lo mu ñëw ku baax Bachir baralewu ma la mu ñaax a gis la mu ñaa nga liggéey loolu jàng ma ne ko waaw ma damay dem la wucc am naa ku dee gind ko mais bu daara ji fay kon daara ji nag laa taxawu fexe ba mel nii état amul aide amul kon état dimbali wu la ci déedéet xamu ko sax ba may dimbali Arabie Saoudite dimbali wu la xaw ma ñu ko ba may dimbali tabarakallah man bi ma koy tabax damay ambulant da ngay ambulant booba sama jaaro papa bi ma doon moom laa tayale 5000 francs jënd ci ay jaaro topp luuma yi lundi maa ngi jàmm gën mardi maa ngi Tëngéej mercredi ci Kër Massar jeudi Guédiawaye vendredi Thiaroye samedi ci Limam Laye dimanche Pikine ci ban année nga commencé woon loolu 2001 bi sama papa gaañoo boobu laa kon sa papa dafa génn 2001 na ma bu daara ji fay est-ce que jaaro bi defu ci secret ba xëy na moom nag moo xam ne la ci nekk parce que ñun ñu gën a bas sëñ Bachirou Lo li ñu ko gënoon a xamee maanaam ci wàllu médecine wàllu ñaan ak yu demee ni ki noonu tey bari na ku dégg bas mi xamoo ne liggéey na liggéey bu toll nii. waaw parce que li waral loolu wolof dañu ab cuuj bu tewul ciili wut yoon waru ko te xal bi ci wante dëkkul doom rek te nag bi ñaata kon làq ko ci roq def lu mel nii daam jaamu yàlla fësal ko moo ma gën a ma fësal ko sama bopp kon tey bi nga doxee fii di sama xarit di sama soppe ñëw ba fii indi sa télé bii nga xam ne télé bi ñëpp a koy seetaan nga ñëw jël daara di mag ji pour sagal waa Kalassane sagal waa Ndiaye sagal waa Mbadiar dafa mel ni du daara ji rek est-ce que forage amu fi am na forage bu ma may seen Bassirou Fall Ndiakha moo am yéene may ma ko ku baax am yéene yóbbu ma màkk tey yóbbu sa daara ji nee na ma dina ma yóbbu màkk ren te nee na it dina ma gasal forage ndax nee na liggéey bu toll nii gisu ko fenn benn xale def ko daara ji dañuy yelwaan wala yelwaanuñu yelwaanuñu fayuñu maa leen dëkkal maa leen dundal fii sabilillah ndax sama baay fekkul sama njëriñ wala sama wërsëg mooy daara ji sa numéro 77 505 94 27 kon ñi jox rendez-vous incha allah samedi incha allah Mbadiar TV dina ñëw def en direct boo xam ne si ku bëgg a woote di nga woote ci kattan mais maa ngi xamal nag li may liggéey bi wala baatin bi naa ci am ndam naa ci ñàkk ndam yàlla dana may nga wax loolu yenn saa yi yàlla may ma ndam ba ma kontaan lool waaye yenn saa yi ma xañ ma ndam lool ba ma waññeeku tiit dem toroxlu jéglu sama borom waaye ngërëmul waajur yi kon jërëjëf Cheikh Amadou Bachir kontaan nañu Mbaye mënoo bañ a sànniwaat kàddu waaw mbégte rek parce que comme yow yaay sunu doomu nijaay fa lay dàqe kon tabaarakallaa ba tey rek ñu ngi ci daara ji waaye nag Cheikh Bachir soo ba léegi ñu ngi doon wax daara ji sëñ Bass ñu doon wax daara mais daara ji nu mu tudd ba léegi waxaguñu résidence Mame Abdou Salam Lo maanaam ci wolof institut islamique pour la mémorisation Saint Coran Cheikh Abdou Salam Lo Mame Abdou Salam Lo maskanu Mame Abdou Salam Lo lu ndeysaan dëkk waaye Mame Abdou Salam Lo mooy fii radiyallahu taala anhu fii nag am na hôpital am na résidence moo nekk nii hôpital baa nga nële am na 5 parking am na 16 néeg 4 mètres pour dongo yi am na 4 néeg pour oustaz yi am na cafétéria bu ñuy naane café am na podium bu ñuy toog pour noppal seen mémoire yi seen bopp yi moo nekk nii am na étage mbaar tamit ci kaw ak suuf pour internat yi ak ñi wàcc ñi lépp di ko jaamu yàlla ci yàlla tax kon gis ngeen hôpital bi yéen a koy gis wax dëgg yàlla Cheikh Amadou Bachir yal na yàlla guddal ko fanam Mbadiar TV seet seen YouTube bi xew ci jamono bàyyi ko fi ci Mbawoor yow mi am gàmm màggal wala siyaar nga bëgg àdduna bépp yëg ko seetaan la directement wooteel 76 751 71 45 Mbadiar TV daal ca kaw ca kanam abonné te bés kolos bi ngir nga mën a am bépp vidéo bu jàll ci Mbadiar TV 76 la 751 71 45 Mbadiar TV daal kaw ca kanam